ministre bi pititi patata yow ngay kàcc kat Laat Seck Sadaga da ngay wax katub dëgg yow war ngaa wax inondation Touba yow waroo am kersa sax taxaw di wax ci inondation Touba loolu saaga Macky Sall sa kilifa la saaga Mamour Diallo la bët bu su toj. gaa yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp damaa seetaan léegi Ndoumbelane ma gis ki dàq kàcc ci yoonu murit muy Laat Seck Sadaga mu toog fa ak ki dàq kàcc ci journaliste yi muy Ndeye Fatou Ndiaye mu toog fa damay njëkki leen Ndeye Fatou Ndiaye wax Ndeye Fatou dana Diomaye ci diggu noor bi la gañe réew mi loolu Sénégal gépp xam na ne loolu dëgg ay kàcc la Ndeye Fatou dafa baax booy wax nit ñi di la diglu ngay gëstu bala ngay wax xam naa sax gëstu nga dangaa am een ci état bu Sénégal waaye yàgg naa la wax ne mbott yi ngox ci dégg bi tey gaynde yi naan yow sa ignorance sa soxor sa siis sa bon wàññiwu dara pouvoir bii fi nekk ndax danga koo tàmbali bi ñu nekk opposition bañ egsi pouvoir kon sa ŋàññi ak sa xas wàññiwu dara pouvoir bi mais li gënoon mooy ngay opposé wu di wax dëgg du la tee egg fa nga jëm mais boo nee Diomaye ci diggu noor bi la jël réew mi waxoo dëgg Laat Seck Sadaga moomu toog 12 ans la def pouvoir fukki at ak ñaar moom nga waroon a wax yow Laat Seck Sadaga lan moo tax ngeen def Touba fukki at ak ñaar ci nguuru Macky Sall ngeen def ngeen fa 29 milliards man mbedd ngeen def 29 milliards yi moom man mbedd ngeen ko dugal ci Touba ndax mbedd yépp am ndox ku def fukki at ak ñaar mënoo réglé am mbëndum Touba ku fi def 6 mois nga ne lu tax réglé wu ko naa fekk foofu la mën a tàmbalee ak mën a sos ak mën a kàcc waaye heureusement waxu leen ko dof de baa xam ngeen ne murid yi ñi ci gën a yeewu ci réew mi lañ bokk mësuñoo bëgg Macky Sall ndax xam ne trahir kat la workat la ay soskat rek ko waroon ay kàcckat rek ko waroon benn ci Laat Seck Sadaga li tax Macky Sall gën a ñàkk Touba li tax Macky Sall gën a soof waa Touba première Laat Seck Sadaga mii la du xam-xam du yar du taalibe dara boolewu ko ci dara amu ko ci moom Laat Seck Sadaga dara ñoru ko lul bakkanam bii barke Seydina Muhammad ay mbokkam la gën a soof moom Laat Seck Sadaga Laat Seck Sadaga li nga daj fee nga def sa gaynde ya la nga daj ca gaynde ya soo ko dajoon ci taalibe Sëñ Tuubaa yi duñ indone Laat Seck Sadaga 2012 sekkat yi caniveau nga daan liggéey mosoo am oto 2012 ak léegi xool leen ñaar oto la Laat Seck Sadaga di dawal dem leen ngeen xool kër gis Laat Seck Sadaga di daw nekk dem leen ngeen xool tooli Laat Seck Sadaga yi fan la ko jële fan la ko jële da ngeen a yaakaar na daal yéen bari alal tax na nit ñi di la déglu ah alal bu judd ba refiwut ñun bu judd ba rafetut nawloo wuñ ko nawloo wuñ boroom te yow da ngaa war di mujj a wax Touba di mujjan di njëkk a noppi parce que Touba dañ la nawloo wut yow Laat Seck Sadaga ndax kàcc kat nga dangaa taxaw fii ne Sonko du murit ab salafiste la loolu bu dëgg kàcc nga salaf dugg nga ne mës ta dugg ci jumaa ji dugg na ci jumaa ji sëñ Muntaxa moom la gën a nawloo ci sa jëmm jooju yow sëñ Muntaxa Sonko la gën a nawloo ci sa jëmm jooju nga taxaw ne taal nañu pëno ci jumaay sëñ Touba ji da ngay kàcc waxu dëgg Laat Seck Sadaga soo taxawaatee fii ne ministre bi li mu diggee Touba defu ko da ngay kàcc ndax ku ne ca Touba ca kanam xam mbir yépp na muy demee moo taxaw daan ni bagage yi ñëw na mi ngi fi sa plein émission Ndoumbelane nee na ay sa annoncé ko ñëpp di ko dégg ñëpp xam ne yow kàcc kan nga Laat Seck Sadaga nga ne ca Touba ca kanam nga bokk ca 3e fondateur yi nga ca 3e personne yi nga bokk barke Seydina Muhammad waxu dëgg man maa wax loolu waxu dëgg mairie bu Touba ngay liggéey mairie bu Touba ñaar at nga fa def dem leen ci marché yi ruq-ruqaan yi koñ-koñaan yi amul kenn koo xam ne mas ngaa ne ci njàqare ba gis Laat ka baa nga gis Laat Seck Sadaga depuis 2012 ba léegi nit mës ta indone Laat Seck Sadaga yudd ak satala baag basan damaa jëlee la machine pompe état bii fi nekk bu la yutoon benn machine pompe yóbbu ko Touba seen jaan wàcc na ndax sëriñ bi nee na ko nawetu ren bii sax xam na ne yéen lu ngeen séentoowul leen ci dara
ministre bu ne nawet bi du suñu nawet déggin la waxeen la déggin la laaj yéen 12 ans ngeen fi def Touba continué di indone jumaa ji mësul am ndox bi suñu maam Abdoulaye Wade di wàcc jumaa ji mësul indone nguuru Macky Sall la jumaa ji tàmbalee indone ngeen ne 29 milliards ngeen nga def Touba da ngay kàccalaat sekk saa dàgg xaalis bi da ngeen koo lekk kàcc kan nga yow yaa gën a soof ci Touba yow la murid yi gën a bañ ci Touba ndax yow dara ñuur la sa biir ronga la ñor barke Seydina Muhammad bu murid yi bañee Macky Sall 190% yow yaa tax ñu bañ Macky Sall yow ni nga trahir suñu bàyyi Moustapha Cissé Lo barki démb dañ koo fàtte loo am ci état Macky Sall suñu bàyyi Moustapha Cissé Lo la ba nga demee ba jekk ko danga ko wongeetu amatoo soxla ci moom foo waaye yow da ngay gisul dara sénégalais yépp xam nan na yow foo toog manipulation rek yaakaar nga ne pouvoir manipulation ko yor yaakaar nga ne politique kàcc la ak sos ak tuumalaate la nga daan génn toog ci plateau yi di ko kàccal Ousmane Sonko waxaat ko toogal nga waxaat ko beneen bi ci topp nga ne dañoo taxaw pour daaneel pour jàpp homme d'affaires yi murid yi loolu ay fen la ban homme d'affaires u murid lan jàpp ban homme d'affaires u murid lan jàpp loolu fen la manipulateur la manipulateur international nga Moustapha Yacine yéen a ko topp fii tongal ko ba mu génn àddina Moustapha Yacine tongal ko ba mu génn àddina taalibi Serigne Saliou murid pire murid saadix Mbaye Touré taalibi Sëñ Muntaxa murid pire murid saadix kenn mës koo dégg ci dara lu ñaaw yéen a ko jël na ko doŋeeg ngir mere Khalifa Sall tëj ko ci kaso bi nga dem muqeelal waxoo woon booba yow laa sekk Sadaga Cheikh Sey anam Cheikh Sey mii borom Touba Gaz anamu yéen a ko tongal bàyyi station bi bare mu joxe ko ngir lan xeex yoonu murit du ngir xeex yoonu murit ana Cheikh Amar ñen ñoo ko daaneel ku leen mooy ko daane Cheikh Amar ku leen mooy ku dul yéen yoonu murit du nekkul ci yoonu murit Cheikh Amar du murit taalibi Serigne Saliou ku ko daaneel ku dul yéen laat Seck Sadaga foo nekkoon booba mais yow say wax sax kenn ci watu sonn parce que Sénégal yépp xam nañ doo wax ko tu dëgg yow laat Seck Sadaga ñépp xam nañ doo wax ko tu dëgg Touba gee nga toog di kaasal kaas loo wun la ndax fukki at ak ñaar nga nekk ci pouvoir bi mosoo leen a lijjanti mosoo leen a soxlaa gis mosuñu laa soxlaa gis ba tey ñu yëkkati la ba sa biir weex dóor la ci suuf nga toog ci plateau naan ministre bi pititi patata yow ngay kàccikat laat Seck Sadaga da ngay wax katub dëgg yow war ngaa wax indonation Touba yow waroo am kersa sax taxaw di wax ci indonation Touba loolu saaga Macky Sall sa kilifa la saaga Mamour Diallo la bët bu su toj gaa yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàcc waay yéen ñëpp damaa seetaan léegi